ci diggante tisbaar ak takkusaan ci weeru baraxlu yàlla suñu borom dafay woote ca kaw ne yéen samay malaayika lakk leen téere yi ñaawtee fi ki wax ñaan gii lépp lu mas a def ci kaw suuf bis ni ki tey lakk leen ko ba mu doonu dóom loolu sëñ Tuubaa ko bindal boppam moom laa bëgg àndandoo ko ak ñëpp bu ko defee nag ñi nga xam ne mënuñoo jàng damaa bëgg di wax ñu ciy topp ndax bu xawee gudd tuuti boo ko waxee ba noppi ñoom duñ ci mën a jaar léegi istixfaar la jéggalu suñu borom la da ngay wax ne astaxfirul laahal azimal lazi laa ilaha illa huwal hayyal xayuuma wa atuuba ilayhi tawbata habdin zalimin laa yamliku li nafsihi darran wala nafhan wala mawtan wala hayatan wala nusuran foofu la yem nee na képp koo xam ne wax na ko diggante tisbaar ak takkusaan ci weeru baraxlu yàlla day woote ci kaw ne yéen samay malaayika lakk leen mboolem téere ñaawtee fi ki wax istighfar gi waaw kon kay kon fu mu ne nii yi ñu naan partagé leen ko suñu borom woote na lii nag la ñuy dagg moom